fii doon des liggéey bi nag comme ni nga ko waxee doon waajal rek gàmmu gi ci ni ko sëriñ bi ni ko Cheikh Modou Laye Fall sante woon daan ko doxale ci njaarim ma waxoon na seet laat ne ko dinaa fi ñëw ndax bi maa ngi jàllee ba léegi ñëpp dañ leen dinaa fi ñëw mu coro bi sëriñ laa doon tàmbali liggéey bi loolu laa fi ñëwoon ñu sant nag mbooleem njaboot sëriñ Modou Ablaye ñu sant mbooleem kuñ bokkal Cheikh Modou Ablaye mbooleem muy góor jigéen di ñi nga xam ne ay njaboot Cheikh Modou Laye Fall lañ ci ni ma ko mën a waxee njaboot sant ñëpp ba liggéey bi tàmbalee ba léegi boo doon calculer li ci ak dundam lim ko dund maanaam fii la ko dund kër Sëñ Tuubaa gi xam ne maanaam bu yàlla dogalee ñu tàmbali liggéey bi yaakaar naa ci la 5 juin sëñ bi waaw le 5 juin 2017 boobu man mi ma fekk Italie sëriñ bi yónni ma boobee ba suñ doon tey jii amul bis boo xam ne xëy suñu fi liggéey est-ce que te loolu su ko defee defal na ko boppam waaye man mii defal na ma ko defal na ko it mboolem ku Cheikh Modou Ablaye Fall jaboot kon nag ñu ngi ko sant bu baax ci loolu ak taxawaay bi mu ci am wax dëgg fa yàlla taxaw na ci taxawaay bu mat sëkk mboolem politique sëñ bi amoon ci moom ci ne ko taxawul ma liggéey bi ma jóge Italie ñëw mu ne ma seex sëñ Abdou Lahat ngoog tax ànd leen ngeen taxaw liggéey bi am na sax kenn ci njabootu sëriñ bi ku ma joxoon téeméer junni dama sa loxo ak loxo sëñ Modou Ablaye keroog bu fekkee sëñ bi ci néeg bi yëkkati ko teg ko ci loxoom dana ma am seex am joxal laat donc am sëñ Laat am dencal loolu kon confiance boobu sëriñ bi amoon ci moom rek ñun moom lañ am moom lañ fettale ci moom ndax la ko sëriñ bi mataleel loola ni mu doxale na ko sax bu doxale ko mu kawe suñu yoon ndax ku gis liggéey bi rek xam ne du 20 millions du 30 millions du 40 millions du 50 millions ay millions ci jaar dugg ci loxoom mboolem loo xam ne jaar na fi dugg ci loxoom mu jaar ci man wala mu jóge ci keneen wala mu jóge ci keneen dugg ci loxoom loola doxale na ko niñ li taxoon ñooñu joxe ko def na ci def ci fi bopp yoo xam ne du ci tàggu keneen ndax ëpp liwuma ko ci tey jii maanaam bu soñoon moom kot moo koy eggale keneen du ci def dara kon nag loolu maa ngi koy seereel di ko seereel mbooloo mi di ko seereel ñëpp di ñaan suñu borom it ñu eggale ko jàmm incha allah ba jébbal ko sëriñ bi ndax day yéene joo xam ne Cheikh Modou Ablaye Fall la ko fee bàyyi ñu mottalil ko yéene ji ba tegal ko ci loxo sëriñ Touba mi nga xam ne moom la ko doon liggéeyal sant nag mboolem ku ñu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall sant taalibe yëpp waaye maa ne ci adduna bi rek ak képp ku mën a jàpp ci liggéey bi am na koo xam ne nag xam naa sëñ Laat dina ma ko may moo ko santee mel ne ni muy Sidi Diop waaw Sidi Diop moom sëñ Baara xam naa moo waaw Sidi Diop waaw dinaa ko beral ak cant di ko Sidi Gise Diop waaw Sidi Gise Diop di taalibe sëñ Modou Ablaye Fall nekk ci Allemagne di koo xam ne yoon wi rek ko ñor am na jëf ñu defoon joo xam ne booba Cheikh Sidi Muxtaar mi ngi kër sëñ Touba gee ci Allemagne dañ ko jëndee ñu dem ba contrat bi fay gi xaw a taxaw moom ci boppam moo ko mottali fay ko ci téeméeri million wala lu topp ba mu ko defee mu ñëw jébbal ko sëñ Modou Ablaye sëñ Modou Ablaye na ko demal nga teg ko ci loxo sëriñ Touba ndax sëriñ Touba ko moom Cheikh Sidi Muxtaar la fekk mu ne jox ko Cheikh Sidi Muxtaar Cheikh Sidi Muxtaar jox ko xar mu mag ne ko yaa ko dafa yëkkataal xar mi jox ko sëñ Modou Ablaye boo xoolee alxuraan dañu fekkee tur yoo xam ne bu tur yoon sallallahu alayhi wasallam tey turi doomu aadama la ku mel ni soxna soosu ñu ko doon dégg ñu koy wax xawla xat samiha laaw xawla la ci fijaat li ko kooku la ko may loola pastéefam moo tax suñu borom dégg yoo xam tontu Sidi Diop it ñu ngi koy sant bu baax ndax liggéey bii da cee taxawee noo xam ne
wóor na woon bu Cheikh Modou Abdoulaye Fall nekkoon bu ci taxawee lu weesu loolu kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla mu tax mu def ko ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Cheikh Modou Abdoulaye Fall ak Serigne Touba mu gën koo mën ñu koy ñaan bu baax di ko ñaan ko woon nag noonu la ci ñaan laalu mbooleem koo xam ne jëf nga ci liggéey bi ni ñu ko waxee woon nag bu demee ba liggéey bi egg képp koo xam ne wares na laa sant Cheikh Abdoulaye Fall mi dinañ ko jagoo loolu kenn ku si nekk muy rak muy taalibe muy soxla ñëpp sëñ bi leen di sant su boobaa waaye lii daa mënut a ñàkk jërëjëf yéen nañ ko def rek def la ko moom benn particulier jërëjëf yàlla nañ ko déwén na ngeen a déwén barke sëriñ bi waaw sëñ bi ñaari kàddu rek ñaari laaj rek laaj bi ci jëkk mooy lan mooy programme gàmmu gi diggante Touba ak Njaaréem ak Thiès waaw xam nga gàmmu gi woon lu sëriñ bi tërale woon rek ndax sëriñ bi fii ci Touba dafa joxoon Sëñ Blaat mi ndigal ne ko ne gàmmoo fii ci péncam mi ci Jannatu Mahwa ci buntu këram bi mooy fi mbaar moomu nekk mbaaru Maam Seynabou Ndiaye loolu maa ngi koy fàttali ñëpp ci woo ñëpp képp koo xam ne yaa ngi fii ci Njaaréem ci Touba ak li wër Touba ñoom fii Touba gàmmu si ak Sëñ Abdou Lahad Fall waaw Njaaréem it sëriñ bi dafa daan gàmmoo sëriñ Ablaye daan fa gàmmoo ñu fi jógee sëñ Modou Abdoulaye dafa gàmm ba jamono Serigne Saliou bu Serigne Saliou yeesalaatee gàmm moom Serigne Saliou jox ko ndigal na ko yow del gàmmoo Njaaréem ñu gàmmoo Njaaréem ñun mu ni yebal Thiès man ak sëñ Blaat mi ak sëñ Jili Kene dem nañ fa yoon yoo xam ne ñoo ànd ñëpp ci déwén sa sëñ Laat sëñ bi ne ko yow del gàmmoo Touba ci déwén sa sëñ Jili Kene ñu koy ànd ay at la si yàgg moom sëñ bi ne ko dema wéttali Njaaréem Cheikh moom nay dem Thiès ñu dem Thiès fekk sëñ mu dem Fall yàlla nga am doon ay leer da ko def ba sëñ jëm nekk bi ñu koy def moo tax programme bi ni nga ko waxee comme ni ñu defoon daaw rek ndax bu ñu bàyyi Thiès nga nu sëñ bi santaane woon waaye su gàmm gi toog ay añ yi pour suñu sax jëm boori ñett waxtu ñu déparé ko ñëw Njaaréem mottali gàmm gi ci woo ñëpp nag jërëjëf sant ñëpp ñaan yàlla ñu ko téye na ngeen téye asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh amiin yaa rabbal aalamiin amiin ak seen